salaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ku tax Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi am dañu ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal xam naa ne nag incha allah ñu ngi ñëw tuuti rek ci kanam indil leen ay chronique yoo xam ne nii chaque jour rek saa su nekk rek comme ni ngeen ko xamee ci Fall 94 Walf Sénégal ci li xew ak ñi nga xam ne yàqule nañ ci mu nekk loo xam ne vraiment lu doy waar lu metti la daanaka mën naa ni chaque jour man dama koy wax rek daanaka yi di am yépp du dara mënoon nañ koo tegee ne mais gis nga ko tey li nga xam ne ni danga koo def mu nekkul dara ci yow après nag loolu mooy doon dara tey ndax ñi ci yàqule baree bari après da ngay dem ba xam ni kan ndekete lii dara la moo tax mbir moom buy door a am rek nañ ko tegee ne parce que bala muy gën di xuus di dem di gën a indil problème réew mi ñu ngi leen